Masalikul Jinaan wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat. Touba ca kanam nag jógati na Sëriñ Touba jëm si Ndakaaru Touba ca kanam ànd ak moom ngir lan yaatal yàkkali yokk sof dekkali liggéeyal sëñ Bamba ku ko bëgg a def àndal ak Touba ca kanam ku bëgg ñëwal. Touba ca kanam moo jëm si place de l'Obélisque foofee nag daañu fa nekk le 23 ba le 29 waaye boobu place daañu fa ñëw di coow di xëccoo ña fa dëkk seen fit yi féri waaye dal leen nag bii yoon Colobane ak la ko wër ak place de l'Obélisque Touba ca kanam nag moo fa jëm si ku bëgg a yokku mucc jàmm dugg na fa te ay dootu fa dugg. ñuy soññi bokk yi taalibe yi xarit yi soppe yi dem na ba bitim réew Ndakaaru yi rek rek taalibe yi di ma soññi di ma laaj Touba ca kanam kañ lay ñëw na ànd ak Serigne Touba ku bëgg a mucc tey ak ëllëg le 23 ba le 29 demal place l'Obélisque demal jàkkaarloo ak Touba ca kanam liggéeyal sëñ Bamba sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Masalikul Jinaan wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat.